Bonjour, asalaamaaleykum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm, man it maa ngi si jàmm, daleen ak jàmm seen Like Mobile, votre chaîne de technologie. Tey dañu ñëw pour présenter benn super astuce bu am important boo xam ne dina leen intéresser seen téléphone. Avant ñuy commencer vidéo bi nag ñu ngi leen demande bu fekkee ne bi mooy première fois bi ngi doog dugg si suñu chaîne Like Mobile bul fàtte ba si bouton abonné bi daal di aimer vidéo partager ko activer cloche de notification bi loolu dina la yombal vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis. Tey astuce bi leen rek la muy nag ngay def ba créer sa propre logo. Dafa am ñoo xam ne dañuy nekk si benn liggéey exemple ñuy liggéey YouTube wala ñu yor wala ñuy nekk si benn entreprise boo xam ne dañoo bëgg def seen propre logo boo xam ne ku leen gis rek dina xam ne ñoom si lii lay yëngu wala kii nii ñoom la voilà. Léegi yow bu fekkee ne da nga bëgg créer sa logo propre logo c'est très simple léegi da ngay dem sa Play Store wala nga dem sa Apple Store bu fekkee ne Android ngay utiliser comme que jot iPhone lay utiliser dañuy def Apple Store léegi nga tapé Canva da ngay def sa barre de recherche bi nga tapé Canva. léegi boo tapé Canva ba pare comme que ñun dañ ko télécharge ba pare moo tax dañuy bës directement ouvrir léegi fii da lay laaj nga connecté sa benn compte léegi ñun dañuy utiliser connexion avec Google léegi nag fii bu fekkee ne compte Google yu bëri moom nga utiliser téléphone da lay indil yëpp nga xool bi nga xam ne moom nga bëgg a utiliser sa Canva nga laaj koy cliquer léegi nag nañ cliquer suñu benn compte léegi ñu xaar Canva daal koy recherche léegi bu ko léegi ñu patienté ba xam compte bi dina jàll wala du jàll. léegi day mën nañoo patienter ba xam dina jàll ba xam Canva dina ko accepter ou pas léegi ma ngi Canva ma ngi koy recharger léegi Canva ma ngi koy recharger léegi compte boobu nga xam ne moom lañ tapé woon jàll na léegi fii da lay laaj si ban cadre nga bëgg utiliser Canva bi léegi ñun dañuy tapé étudiant bi léegi fii da lay indil ay façon yu bari bu la neexee tamit mën nga jël étudiant bu la neexee mën nga jël professeur léegi ñun dañuy tapé étudiant bi bu la neexee mën nga jël tamit grande entreprise personnel léegi ñun daal bi ñuy tapé mooy étudiant bi léegi boobu la ñuy utiliser comme que nekkoon nañ léegi fii bu ñu tapé étudiant mu laaj où faites-vous vos études en ce moment léegi ñun dañuy tapé université wala ñu tapé école secondaire léegi nañ jël école secondaire bi léegi ñu bës continue léegi bu ñu bësee continue ñu patienté léegi bu ñu bësee continue léegi mën nañu bës plus tard léegi sa Canva bi tijjeeku na léegi yow nag ngay def ba créer sa logo bi moom la ñu woon léegi da ngay def sa barre de recherche bi nga tapé logo voilà da ngay logo ku nekk xam na ni ñu koy bindee LOGO voilà léegi bu ñu tapé logo léegi day dem si barre de recherche bi léegi ñu tapé logo léegi ñu dem si barre de recherche ñu tapé logo voilà LOGO léegi ñu ok léegi boo ok nga dem fi mu la bindal modèle Canva voilà léegi nga activé ko léegi nga xaar nag mu recherche indi la logo yi nga xam ne moom nga bëgg a génne fii nag Canva da lay détecteel ay façon logo yu bari bu fekkee ne tamit yow logo yi mu la détecteel neexu la man nga dem fi mu la bindal création nga bës créer ko daal di créer sa propre logo boo xam ne kenn du ko créer gul mais nag fii Canva da leen ko yombal pour ngeen bañ a di sonn pour boo gisee logo boo xam ne bëgg nga mu dëppoog logo bi nga xam ne moom nga bëgg utiliser nga laat koy cliquer pour mën koo utiliser mu doon sa propre logo yi ngeen gis nag kenn moomagu ko Canva moo ko créer rek pour ki nga xam ne bëgg nga utiliser logo bi moo xool def si ay changement ba def ko ba mu nekk logo léegi ñun gis nañ benn logo dañu bëgg def ko suñu propre logo léegi bii ngeen gis nii moom lañ bëgg def ay suñu changement ba mu nekk logo boo xam ne moom la ñu utiliser léegi bu fekk écriture yi wala croix yi ngeen gis fii boo si bëgg a dindi rek boo defee clic droit da leen la indil benn logo supprimer nga supprimer ko léegi ñun dañu bëgg a def suñu propre écriture léegi bi si kaw day def Like Mobile léegi bu ñu defee Like Mobile léegi ñu ok léegi ñu orienté ko xool lu mu war a placer léegi bu ñu ko orienté ba pare léegi foofu pare léegi dañuy demaat si deuxième bi voilà léegi ñu defaat clic droit léegi ñu effacer ko def suñ beneen propre écriture léegi fii dañuy def technologie léegi ñu def nañ Like Mobile fii dañuy def technologie léegi nag au milieu bi la ñuy def clic droit pour moom ko mën ko supprimer moom it mooy bi nekk si digg bi léegi bu ñu ko defee clic droit léegi fii ñun ban cadre lañ bëgg utiliser suñu logo bi mooy exemple lañ leen jox rek comme ñun dañuy jaay ay téléphone léegi ñun dañuy dem si suñu galerie léegi
léegi ñu dem suñu galerie léegi ñun dañuy dem suñu galerie ñu tàpp benn photo boo xam ne téléchargé nañ ko ba pare pour mën ko utiliser si suñu logo bi. léegi téléphone bi leen téléchargé ba pare léegi dañuy def OK après da lay indil ajouter à la page léegi nga xaar mu recherche ko léegi nga cliquer téléphone bi léegi nga bës fi la bindal ajouter à la page léegi téléphone bi nga xam ne moom lañ choix léegi mu détecté ko daal la ko indil nga xool foo ko bëgg a place léegi fond vert blanc bi ngeen gis nii nag Canva moom da la koy directé daal la koy changé pour mu mën a dëppoo bi nga xam ne moom ngay utiliser voilà. léegi Canva dina fond blanc bi nekk si ginnaaw bu des téléphone bi kasa léegi ñun ñooy xool nag foo xam ne fa lañ bëgg a placer téléphone bi mu nekk léegi au milieu bi leen ko bëgg a place léegi ñu ko orienté ko léegi nag mu des courant yi nga xam ne moo nekk si côté yi moom it dañ faa bëgg def suñu photo wala ñu def fi même téléphone bi nga xam ne moom lañ utiliser ñu def ko fa. léegi ñun nag exemple lañ jox comme que def nañ téléphone bi léegi technologie bi dañ koy dindi ñu def si vente de téléphone voilà mooy gën a dëppoo logo bi. léegi nag def nañ like mobile léegi si suuf dañ fi def vente de téléphone pour ku gis like mobile dina xam ne moom kat day jaay ay téléphone exemple voilà. léegi nag ñu def vente de téléphone pour rek ku gis like mobile dina xam ne moom day jaay ay téléphone léegi ñu dañuy tàppee vente de téléphone léegi ñu def vente de téléphone voilà léegi téléphone dafa am erreur dañuy defaat clic droit ñu dem voilà vente de téléphone HONE léegi def nañ like mobile vente de téléphone léegi ban moo si des muy courant yi nga xam ne moo nekk à côté même bu la neex tamit courant yi mën nga ko bu ñu dindi bu la neex mën nga ko dindi mais ñun dañoo bëgg a dindi parce que dafa am benn option boo xam ne dañ ko faa bëgg a placer léegi day def ajouter à la page moom it léegi boo ñëwee rek automatiquement Canva day dindi fond blanc bi ne si ginnaaw léegi fii tamit fii courant yi nekkoon fi lañuy dugal téléphone yi léegi buñ ko fa dugal ñu orienté ko ñu jëlaat beneen bi léegi ñu defaat ko fi. fii bu la neexoon mën nga jël sa photo nga teg ko fi mais ñun ñoo si waa daal si def téléphone yi léegi boo paree léegi nag logo bi pareegut parce que yow defoo ko adresse defoo ko sa numéro de téléphone pour ku la gis rek man la contact léegi fii dañuy def ajouter un titre léegi dañuy def suñu benn adresse pour koo xam ne gis na logo bi rek mu contacter la pour nga jaay ko téléphone léegi ñun dañuy def exemple ñu def Dakar Parcelles Assainies léegi bu ñu defee Dakar Parcelles Assainies léegi ñu xool fan lañ ko bëgg a placer léegi def nañ suñu adresse ba pare léegi mu des numéro de téléphone bi voilà lii lépp ay exemple la rek pour ki nga xam ne dafa bëgg a créer logoom yoon bii mu ñu jaar mën na faa jaar pour créer benn propre logoom voilà ñun nag logo bi ñu def buñ paree duñ ko utiliser ndax exemple rek lañ ci joxe bu fekkee ne yow it da nga bëgg a créer sa logo yoon bi ñu jaar rek fa ngay jaar moom lañ leen bëgg woon moo tax ñuy def exemple yi yëpp léegi nag boo créé na sa logo ba pare da ngay bës fi la su nekk au milieu bi pour mën ko enregistrer léegi enregistrer nañ ba suñu logo ba pare dañuy dem suñu galerie xool ba am ñëw na wala ñëwul léegi voilà yéen a ngi gis logo bi créé nañ ko ba pare léegi nag bu fekkee ne yow it da nga bëgg a créer sa logo fii ñu jaar nii foofu rek ngay jaar pour créer sa logo voilà sama gars yi jaa ngeen jëf